difa noy difa muy parapol ci bokku ci li nga xamni amna solo lool ci yaa yi ñu xamne kon jeen am ngeen sax ay yoon yaa li nga xamne dañ ko teureulal way yaa li nga xamne tamit tan ko fekk te mu mu ci dara moy ni nga xamne mom ngay noy te am fi lo xamne difo ko fi te mëno ko dindi te fokk mu and ak ki nga bëgg yaa te do lo xamne mu ngi andé ak mom ak ma dalay joxale ak mom na ngi leen ci wax di bu baax di gërëm bu baax nak kilifa yi fi teew moy président Moussa Faye Cissé Lo xam na moo fi teewal président Macky Sall ñu ngi ko sant bu baax xëy na teewal na ko fi waaye teewal na fi ci boppam balaa boobu ñu gërëm suñ chef na suñ doom na waaye li tax ñu di ko gërëm dafay toogal suñu kilifa ci soxna Mame Goussoum mi nga xam ne moom lañ tudde woon waaye la mu ngi ab sama mbàkki bu Cheikh Mamadou Bando bi nga xam ne moom tudde woon ak sama maanaam fës yi nga xam ne moom boo def rek te ngeen wax ko te ñuy wax ko wax ci lu bëri waaye liñ ci jublu woon rek moo ñu xamal ko nit ñi ne suñ Touba ay njabootam kenn ku ci nekk rek dañ kaa war a jànge ren lañ kaa war a jànge ndax liñ koy waxe rek la amuñu gone amuñu ku néew ay at moo tax ku néew ay at lañ am waaye amul taw moom nag ñi néew ay at la bokkoon ndax dund lu bëri te itam ñi mujj ñëw adduna la kon li nga xam ne moo ko fi moom la fi baax yàlla na ko fi yàlla yàggal moo xam nga ak ay sunu ay doom ak sunu ay rakk ñoom ñëpp ñu teew ci bés yi kon loolu tamit ñu ngi leen ci ndokkeel di leen ci gërëm bu baax di leen sant seen yëf la dëgg la waaye di boo ko boo jëm boo ko moomee da ngay wone ne jaaku moom jaaku moom nag du jël mbir ma def càpp ci sa bopp waaye da ngay jël mbir ma def te defee yoo xam ne boo ko gis xam ne lii njariñ la waaye du loo xam ne nit rek ko moom loolu lépp gis nañ ko ci ñu sama ñu lay gërëm di gërëm son excellence fii di moom itam soxna Sarr wax nga ko bu baax ku mat a gërëm la ndax xëy na représentant diplomatique la Sénégal la fi nekkal waaye liggéey bi muy def ku ne xam na ne mënoon na jàpp ña àgg waaye du noppalu boole ko bu koy defit dafay am mbégt ndax léeg-léeg nga def mbir moo xam ne sax dangay def ñàkk def la waaye moom da ngay ci ruus da ngay xam ne da ci ànd ak mbégt ànd ak ceeg cawarte ànd ci tamit xam ne li muy def defalu ko boppam seetu ci boppam kon yooyu tam yàlla na yàlla sàmm dañ lay jëfe kanam Moussa Faye itam ñu nga jot na nu président su nu nuyoo ak cantam ndax yàgg na moo ba nga xamee ne ak sëñ Moutara la woon xamant xam na bu baax sëñ xam nañ ci lu bare ñun nag liñ la liñ waxoon ne keroog bi sëñ Moussa Faye dañu tam ñëwoon ca ay bés gi li ñu waxoon rek boobu lañ wax ñun lépp lu mën ci defar duñ waxoon jàpp duñ ko def duñ def duñ chantage lépp lu ñuy def yàlla rek moo tax waaye liñ koy gërëm ndax taxawaay am nañ ci yaakaar lu neex nag wante na nekk ci dëgg rek dëgg moom boo ci nekkee moom mënoo noppalu mënoo déggit lu neex waaye bu ci nekkee ndax rek mooy suñu jàll yàlla yow ñu day gërëm bu baax ndax fu ñu dem ñoo ànd ñoo nga itali dëgg la yàgg na waaye dox nga ci ay kër ay dëkk yu bëri ak coono te doxin wa xëy na buñ la buñ mënoon nañu ànd ak yow fu ñu la tekk mën nañoo ànd ak yow ndax démb la woon te itam wunee góor lu wane ne loola kenn mën na la caa génni muy yàlla ak yoon bi ak seen tuwa sa waaju xam nañ bu baax la nga xam ne moom la sëpp na seen mu tulaa da daal wax seen mu tulaa mu may sa taawu taawu de lu ne du daana ko seq moom yéen tamit seet booba nga doxal ndax fu ñu dem da ngay ànd ndax kat gis ko dina di la xam ne na sa waaju ko jubul ko jubul ci wàllu xéeru àdduna kon boo ñëwee tànn lépp foofa teewal président waaye nga boole kii tamit ànd ci biir mbooloo mi wane sa taal bi wane sa woy wane sa bëgg te loolu lépp nga di ñu ko def waxtu wu ne kooku tamit nga xam ne ñun tamit loolu dañ ko jàpp bu baax te dañ ko jàpp bu baax ko loolu tamit bu baax ñu lay ñaanal yàlla.
yalla di la ñaan yalla di la yalla sama xéet di ko ñu tuk rek di gërëm bu baax nak ñi nga xamne ñoo sétu liggéey ci seen xaalé ñu lay gërëm ndax Atlanta xam nañ bu baax ñi nga xamne mo fi mo fi am ko def ndax kay kon bu ñu la jittalé ñu noppulu wo waxtu nekk ngay woné sa pass pass waxtu ne dem amulo ci fexé nga ba kenn ku nekk sawar da loolu ndaw ba say dem ku ne xal nañu li du pouvoir da wax ne gié du pouvoir wante responsabilité la responsabilité nak ko ko xam xam na lu neex rawati na nga jitu lo xamne yalla rek mo tax kon ku nekk da nga sék gel na ngi sék yalla pass pass la pass pass ni mënu ko tolore am nañu ci am tuti am ñu am bari muy fini mu ko xëc mu ñëw wala mu ko xëc mu gëna ngi yaay bu gëna ke kon nak ñoom ñëm da fess bo leen bëgge and ak ñoom fokku mu ko def picture rek nga ko mëna ñu ñu ñaanal yalla bu baax di ñaanal ñi nga xamne ñëpp ñoo lay jappalé mu mag ni mag ñi fi nekk ak ñi nga xamne yeen sept liggéey bi ndax liggéey bi dara xam nañ ni fi ñëpp ko ñëpp di ñëpp di japp di la di ñaan bu baax ci bu baax ci ci asal asal ndax mom liggéey bi daf ko bëgg daf ko bëgg te ni lañ ko xamé woon bañ ko xamé ba dégg pas pasam ak jawaatem ak li mu nga xamné mom la bëgg ngir ni muy jàngale ne te loolu itam la ko jitu tamit sa bu mu sant bu réew mu mooy ànd ak ñoom du noppalu du noppalu te lim ikkeeti woon di lu metti mooy fexe ba leeral waaye loolu lépp ak bëgg doon te it ni nga wax léegi di nekk ni 1979 du léegi du fenn yàgg na kon farwee ak jaaxaan te kon kooku yàgg na ci mbir mi kon bari na ñoo xam ne ñoom ni ñu ko waxee léegi moom sariwu moom ñooñu dañoo bokk xale yi ñi nga xam ne